Mais le Cheikh est un homme qui a été un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme.
ni ko fisé di wéré waxé gaay mer lu la ñu dugg ci nan ci di wéré té katch ci di wéré té ko fét ala yab du bay bu ñew ci séri dakar mu ne woor na mané ci di wéré limu wax ci téré lu ko gis gaay soko na to mo gëna xam li xam li téré bi par parlo mo baxul waxna gaay pour ngeen xam tariqa siyani mu uppé doole tariqa yi jarul jang téré jarul am wilaya jakko jo dem ko jekko nodd tidiane la kan fay mujji tidiane la wa salam jeexna solo wul wilaya solo jangi tire man ba bay jang tuba jakke kanen ma koy jitu ma fay mujji te ma ngi jangi tuba dem ko bo bañana ko wiir mo seigne ousmane bu beugé jam doomi da waxane wa def li abdou hamid te mat ci balaami wayo xana gis wa abdou hamid mo fogon na ñaan na wirtu bu yak bobo ca bobo ca baba te duma tardé wajifa suba angor duma tardé hadra juma duma tardé benn julli ci jakk ja na gis na la salat li jay masjidi illa fil masjid bo damay dem marché jëndu am de sul bayan jëndu mbudaake jëndu gerté tegna ko wasir boye nguda ke mi nak ci lay sawar nak mo bëgg lek ma lay lay tari ci jàng bu affaireu par parlo cheikh mo manex Allah deñ man gaay ci zahir sok leen man ci batti xol ko rek wallahi deug la dañu to mo mbëgg yow wallahi deug la gam duut ba ci cheikh sadi bu tuddi cheikh sadi waw mu ngi neexal ne ni ngi tok ci deb xam nga man dama gawa daanu ko pilay li sama wati ci ay mari dëkk lu man daal la bu ya ñu laal lu sama mu ne madaris fi lail xairu madarisi cheikh sadi mu de mo wiyé jall ñu tollu nokku wa awradu fi zikri ma mislo wirdo ah boy jall bandi la moko tay boy jall ah ñu tok ba yag mu ne te ban mu ne day deugal wax ban mu ne woor na ma yeen wirdi ngeen ci suba wirdi goor ki mi seen nga waju bes fuma gëna taal di kep mu ne te ban wirdu ma ci suba wallahi deug ba ho de wirda qadir di cheikhu qadir di setti cheikh sadi mu ne mu wirdi gul suba ja fala mo leer mané kon nak la sa mam waxon mo deug té mi ngi soga gis dé mo né man wër na ma wër di ngeen ci bañu da hakay wër di def kay mo né ci wër di ngeen ngor mo né taxam na bu ngeen julé timis wëj bu xamul sa né am na ci ñu di sa takku sa ngi ci mu tanu kep nek mar di tan mar di tan mar di tan leer gi yep cheikh né wallahi tariqa bi folli na tariqa yep wallahi ben tariqa doxatul sukeri ne tariqa bo yeungal muy deug ci yow borom feñu la ne la yef yang ci tidian ga wallahi dafa bari wa ay dañu xamne ay xadar ne won ay dafa am len feñu ñu dem ci tidian ga lu jeex lolu nak bi xey rek way deug na sa ñu la ñew sen tariqa bu moy ndey tariqa c'est pas vrai tariqa xadar am na tariqa yu ko mag buñu dox lo cheikh mi nga xamne mom mom la yalla wal yeb ye gis na yef ya wa jawza hi al maqam mune tariqa yo dugunen ci bir tariqa sadili wa am da suñ tariqa bi bobu kena tunu ko sama tampon bi boko dor ci benen tampon bobu day neub dotu fey c'est sama tampon bi fuma ko dor muno ko dor fenn ba mutti ko benen mo tagu ci ko nakoy jangale nak xam nga man nit xel la man goma dara mané misal mi bigu big bleu waaw big bleu soko jitali bindu ko mono ci tek rouge ba doot fe bleu waaw bleu rouge bi nga jital nak man nga def bleu bi ba mud rouge comme ça moy big bleu ah ya ko wax de jaro na muhammadi jazakum allah allah ni mune gay dafa ñaw do sama xam na dem bac wallahi big kan mom man yi def cheikh mo kam cheikh na cheikh ah cheikh am ba te mo cheikh mari bu ko nak ci sub serigne man mo ne way sama serigne bakkar waxo na ma ne so ma gisatul doto am serigne cheikh ma bima xame nak ne kay mali la tisano la xam cey cey suma teron xam ne ci peli machine mali la bok wa man dara ko ma jaw man xam na xam na do ko ne do ko ne do ko ne ko ne waaw do ko ne suma teron xam ne fofu la bok caacam do bet musuma wadi tekki ni ma seklo ma ci wax musuma xalaté dina fi jégi ku do fi melni man di soogi ay cheikh ak
lan la xam ci kat bi lan moy yonam ci kat ina tag serignam rek te bay ñu suñ serignu su fekke geumul cheikh lu mu doon dox di wosi ba ci ken sant ko te bobu ñaanu yoon lim daan bis taxaw pour malade hadra am waxtu bu ñe laaj mo wala ko non la de walu lolu yaqutul bari da wax non la fakk mo am waxtu ba mu jokk ak jant bu so sa baye nak daf makoy téré mari ko nga nebbuti diko def lu mu doon diiso man ya baye am di ah bu mak baye bu tawbi de baye abul ala waaw ha man ko xaar nak mu tontu mu diek do ah xaw man na dafin te mbolo ala jaw de ñenti sangara mo am sangara mbolo am sangara alal amna sangara wilaya sa amna wilaya dana sank nit tax nak ndagal la sarar ay kay fi di kallaw kallaw ay umu musa nangam lagi ya de graw ci tay mo umu musa nangam non amna ñu rek da lay xamane demul fi am mu bëgg titre bu kundum ya umu musa la sax ñu na la tur ya mais gataw nga re am na auto bu jël 50 millions ku lako laaj mo xamne de titre nak mu ne day neub titre bi mo bo gisé mako wax pour sante yalla la damay fatiliku dama da yor pot yalla wat di yor wat buntu keun buntu saw ñamay bo démé ci borom bu auto ñamay dakk boko fatiliku man dem sama duggu sama talibi sama len di sarax ak ku soxla won nga wax ni sama auto bi nangam million lay jar assurance bi nangam la ah ma nga titre de yo ñu xamul la koy nax kay jazakumullah ana khair do wax usaynu bayru mako wax dedet do wax asan ñangi dedet jazakumullah khair asan ñang da nako doxalal asan abi nga wax asan ñangi dedet ah la na am nañu ko fekke de man waxuma ay waxu picc waxuma pour kañaan taru ba salim nek mom la auto jaaxal man ci auto la jut wallahi taru ko sax ko wax ñeneen la koy wax man xamna ko bo amul vero amul charette muy jangi day dox tank jangi ci bakkar jaj seenu fay fu muy dem muy dem bu sara day dox mi ngeen xam tay te du ko tuddu koran nako bolé ci nimuy duful bu fekke dafa wax ngir yalla rek tay nga seet borom bolé bi moy sama natt ba ay sama natt ba diw tuddu seet wax lu ko neex ba ci ci man seen affaire la man de ñun dañ soxlu kamila ñun tiya ñun soxlu wu lu dul lol ti jaat wallahi deug lo am jeneel lo am jeneel ya sheikhana kudul yow ma illana ghiradum bima ladayna fab yow ya di ñun kino doy wallahi deug wallahi deug saazani wallahi deug ya ko ci xiyam suu ci baara ka rek lay wax wallahi ñun soolawuñ ku yor señaan teel cheikh ñaanal nañu mamam warlu nañu xam ko nako boole ci kamil ba ah xam ne loolu yëngul ko ma seet ñu mëna ya jënal kamil naan ci ke ci seen na xaw ma na man di moori ture man di moori yow le mu ne an jaar way seen ñi fooy rek ñi fooy mo ci je man di moori saara gi rek waaw waaw saara gi le mo saara gi le waaw waaw ben ñay wallahi ku gëna ko gaane waay ci je man di moori ture man di moori waaw kay ja dañ ko ci dama wallahi deug le yere pecc na mo mi la ya mo ni bo xam na ci lu tiam ray mama lu tiam ray mama du dof doful de mo la gëna xam dof doful de wala mo rew neena mom do jëflante ak layen yi waxna ko yefal neena mama xama bayam neena da ko def ci mande at mom jëflante ñom ba mu amé nangami at juste ci la jëflante ñom après ni mal fay de tuli ken batin la xalis ak ni ndou wallahi de tuli xalis nak loko bëgg bëgg na nga fexé ba mu tagat wallahi xay loko bëgg bëgg bu ci fex légui na lay fan la tek di jëflante ñu woti nu bu nako bu fekké mom jang légi ñu day jommal ni bi ci bi def ni ñara wër ko di way
fa fun rek be yakku ci jawu ji moto won wante mo wax de wéru su feñé bala nga mon way fokk mo am fitan de minute ko lu mu ngi ndam yow dama ni ya ko defé te kat xam xam mu wuté ñu ko koy jangal science rek la andu da mais fi ne gaay ni fo ne ben ñaan ñi fo ye yow ha ki rew ni la te mom bi mu démé bitim rew yagul ñangam ma walaw la sukunu halimi ngayri raw yaana wallahu qayyibu halo galer ma su nekulon jeng gi nit sukunu fofu jengale fi jeng ak wiru su nekulon limi ndie fi jeng jëm ci leneen luddul yalla kon ñu gis yalla waye nit nak pour mu ñak jeng jëm ci leneen yalla mo jax deng wax mota buñ démé aljina nga xamné kenn du jeng jëm ci leneen luddul yalla fofu ngi dañ bëgg yalla man tam fi xana da lay ñu ko yonenti bi da am pri de da bu boba nak pri mo ngi bari dañ ci duggu de yow rek de duggu ci ko ji de man jaay de ngui fi rek comme lu lay neex ah lan ni ala baaxu waaw ci hajmaali ñim jangaloon ñoy ñen jangaloon ñi ngi fi kon nak du benn way mo setto bam neeku naan li ngeen di wéddi seen serigne bi saxaloon nako man xam na ba ñu nak wa mais ci ñun la ñi ngeen wax la ñoy seen serigne luñ ci wax ah mo melni kon ñoo wax la dëgg te bay ci bobu kenn mënu ko fi ah ñoo jaa dëgg la ah nan la nit di def ba du jeng jëm ci leneen luddul yalla ah da ngay soxla ciëb de ah da ngay soxla ndox de da ngay soxla joom nga ma de da ngay soxla nelaw de waaw nakam ah la gannaal ñi waté mari ba dañuy def yoyep de te xir ci lool de waaw legi nak waaw wax leen legi nak wadi ci amaya mo ni ci bi nak ya ni rek ci am dong la nak dama deug dama deug serigne serigne ci pey ba de ñam may ko nak bu fekke gis yalla man na am bitt su wi wax kenn ñukul gis ñam ya yalla kon nak gis ba yalla nit yalla def bokku le gis bi gay fi nan ni sama beut bi la ko gis mo te seigne moustapha ndam ne ma taw ben ay mo nan maarifa maari mo ne ko maski gisanti mo ne mo nagui ben peul da tout seigne moustapha dom sagal ak limi mo ne ben peul da la gis ni yanu yatem ak xabu mo bous ni dug ci arna dañu yapp dañu yapp wallahi dañu yapp gis yalla su fekke amna dafa am bi du prime zairi ya su fekke amna ko gis ñu xamne gis nga ko de wallahi Malik mo ne yakar na ko gis ji de bala nga ne gis la ji ne ñu xamne gis nga jinne ci nan ah ni nga ciati ciati non me ko ciati ciati sa xar karam bi lay soppé ku ci saasi jinne ak guñ ci rawhan wo guñ malaka ak guñ ci borom bo gisé ji de bo ñew bala nga wañ ne ha wañ am na lu xew ja abi ghay wajhi allazi zahab xar karam bi mu démé won bokku le bi ñu bisé de ma nga ne gis na yalla tay nga dakk jaaro tay nga dakk fet tay nga dakk lepp de do fay ara yalla jo gis nani ko jam yalla ni gis okay a do jam fi nuru mo ne ko so bawul wate bi safar nga jema musula wate yalla da ngay fena Allah man waxuma dara de bare ko deggal li ma la wax rek ah wa wa jam mo gëna tang wa dañu man dama tang public marché mom babbi bu xoo ci kaw rek lay wax amu duggu ne amu dara def ni kuris gi baya bi ji na taxaw mu ne ko ki dong nga ma sawale mo su lo wone yalla ah yalla yalla ko gis sa mbok yi joy de wallahi yalla ko ko gis do ko wa nit ñi nit ñi day xam ni gis nga yalla ah man lool dal xam na ko te ku bëgg am lu leer ci wax ji xol ci Serigne Ahmed dem bi te gaay ki ñu ko tuddu سيد بيو الأغبياء على استحالة رؤية الباري لخير سيدنا محمد في الحياة الدنيا يعني أنت لكم من يكسب بتمي كيف فاتح وندقنا غيان غيجيما غانجي لالو آه غانجي غانجي كو فجاما جاي كواهو من يوح موكراو فجاما جمع كواهو من يوح سيدو مرمو وامني سين سرين بنا لون دفتي تيري بدو جيد نمو مولي نلقو دبت بسات ما يرشي أسلوف تيري باقي دخلي mool complete ma wala jar fukki xaji mat muy wax ci maarifa di wax ci fiqh bi di wax ci nahwu bi di wax ci shibi wax ci fanu njangul ñom naka yenen ti bi gette mu gis yenen ti mu bot ko wara mom jekk yi medina
koku betaay man na xey tejj tele dox ko ndigal ci pri alquran la ilaha illa allah du kene du fori say ni rek sa ba legui de khalifa mi don jangal xawmo bi fi nek wa khalifa modou amul da nga jangal ci kaw na seigne afa fenn dikir lu mu jangale ko ak mu jang gam nga ko fan la do jangale fan la lekon ci ko baye dekkum be ni ne no rek fat ci kaw la fan ci kaw la sama do mu turon la dan jenc waaw kuma ko gëna xam sa bajjen ma nga dekk soko bokk sa baye ndey ak baye sama rakku baye aline sar mi ngi digis bayam talibi seigne ahmed dem soko waaw magam alaaji sa alaaji gis alaaji ahmed dem soukul am ngeen posa ñoo fofu ne dekk nga sax ne waaw seigne ahmed dem ñamu romb sama mam ti ziaru ko te ñoo bokk graat ñam ñari mu xadamu ci ci ay marina même bu ñamu ci woni dañu diwe ñew ziar ko ci raw li mi jall neena ñamu mako romb ti ziaru ko ah fan la doon jangale ci kaw la ko lako xare nga ne ko fan keur kan fu mu ne ko c'est pas vrai wallah ben yon par atlé am dir kawla mu wéru koor mo am seigne babakar goor gi talalo suma tourno di len djité oh mom rek mo sajlo ñetti wëli yoy nga di len djité ah keur ci général ko té kenn du saxat seigne babakar du yëm goor gi talalo du yëm seigne ahmed dem du yëm lim faato ko ko julle mu julle seigne ousmane kanté ñeppam fo lola tax ngay dem am nañu ko ngañu boko ngañu dafa la faali ci dama dem ñaar ta yon nañ ko ngañu mo ne nit yalla fokk ñu ngañu mom dafa yeggo cheikh hadj malik moko ñëk defal itlaq xam na ni dara mom xam na ko dañ ko ban yeggo mu bitti téré bi bi ñu tek ci tabal ji ko gi fokk nga yegg ne li yeggu len ne ko tot dañ mu jinaar waxe wuñ ko non mu naan ah mo tane de mo ne lool bo gën way way le té daf leen top baat kat baat fanaaw di ngeen ko firé baaxul bokkaw ni ngeen ko firé baaxul tan jamo ni ngeen ko firé baaxul ya khadi tal lolou jamu kha hadrat al jamil ya khadi tal nit ak nit ngeen lolou hadrat al jamil ci ci pey bi yalla khadi tal ñu ne ci xexu man goor gi tal ngeen xamone ci kan bi moy baye moko may ñu mu jëm bëkkati ya ya khadi tal bretol jamé mo ni dañ lay tar ñaan mari fa biñu naxé nit ñi dem dem ci ak ñom nak té ñom foko dénde fann bobu ñom rek ñoo ci far ay baat té man xamna né mosuñu ko carnet bañ leen bindal mang ko yoon carnet bañ bindal sen ponkalma né ko ul bëne moy nangam il baqa lu mo de il nangam il jam moy nangam en farq moy nangam hadratu zat moy nangam ya fi ko commence ken duko lati ko commence so doxé rek ñu xamné ak bi ci pif wallahi ci moy mo seen bi nak yanni ko ko rek di ciéb rek la ñu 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 mari ba mën na ko tey ci solo da man ndey di jangale ibna tayyib te ñaar ci rew ko musul ci beema boko jangale yaay fen kat di gëna mag jet ni lo wax ku ful ibna tayyib la masile bi mu ñëk déparé ku ko firité musul ci beebi yobbu nit ñi safara dem safara ko masile fi dañ ko andi xati de seen goor bi mo ngone tuli ci lam ñu nek dañ ko doon piégé xam nga tapas mën na passi lo na dem tapas ko ñewal ben way ne ko wonen la jangale seen khasside sey suñu ne ko te nga dem ci borom mu ne ko yaama ci doy de nga lo wax ko tapas yepp na tapas kon mo say sen
fo fekke deug la kon xamna ni fele dara nekku fa ci ñama ndey aju ci ñom mu ñew ne mom moko doy ci xasside bi te borom ngi dund ah mu faal ko bañ ko ma ci ci ñama ndey ne ko way dam mom ha te ñom deñ neewon seen serigne be feraw wa nga serigne daata yeddu ci woliram bu bu sat gay deuk nit ñu ngi tuddi wa kay ba xam nga baye mu xadum ci xasside hajj ba li bu ko fa juma fekke deñ li ñu ko nek ñu ngi yokku ni monsieur ma rek ñu kay bi serigne ah ma ñew mu ne ma dafa ne sa way dam na ko ya mak nak way so bëgg ñu waxtan da ngay wañi saat bañ tolla ma ngi mu ne bismillah mu ne fan na dam mu def ko affaire ka ngi nga kan bo ya xéelu benn baat o leñu la baat bi mo yaako dañuy mat taxalibe bi bam yaat waaw sa xol bi jax tak bo ndege bo mala baat bo def way do to yaak ben benn baat nga yaak gi def ni yallu yaak lepp non li seyama ndey def xasi def ba nopi sonko wax fi mu daanu ci arub bi te mom jangula arub fi nga gis na te ñene mo afiraw mo ci genn daal ba te mo afiraw mara xana yeen la raw man da raw ma ba muy appu sama serigne noor jaw sara arub al khadraji dox ba nga taxam al khadraji waaw waaw wali shari mi daanu I'm going to go to the house. Waaw ma faraw ni jangata seigne jaw bi ma tuddé nako do baay cheikhou nen ko do cheikhou mar nen ko tuddé mune ñu la baay cheikhou fay saga ah man ni ko la mar saga rek tim tire tire bi ni wax rek la dañu ne baay cheikhou fay saga man duma wax luma xam ben way ci nana bala nga wax ci tariikha jambu dang koy xam mudi dox deug mom nek ñu am leen seen tariikha bop xat kon ke bokul ci tariikha ci ci am tiye ni ingo ci sa wax ngay raye sa bop yalla bimu bëgg ala firawna jibril lay wal bu yoro melodi mu ne ko bo yare sa way petit boy ko mbi jallo nga yar ko ba mag mu xey tefie la ne ala rabbukum lale lolou pem firawna ni digal ko ci ndox mi rek mu ne signé lu mu signé jibril dam ñu tégal ci lopp ñen fukki at bam dakk yuñ ci la musa bañ tim bam xol fu ba war ko digal jibril genn kay bi nak ngi ngi yakku bi yakku ci ñu wax la la ci ko wa bala nga ci tariikha jambur dang koy xam ara benen tariikha dañ wax d'accord man kuma leen gëna xam am la man tane di ñi fe mo leen ñi nek fi ma leen ëpp lu ma taw seen fonkal bi man diko ko de dama len taw mo bir new ga mu jënd boisson mana awa té mo suma ko laaj ma sala mo suma ko ñaan digal ci secret nga mu ci mom adu ma mo way dem ala jass jaw ma gi seen jaw ne wax len sar ma moytu fofu dañ koy ñebar ma ne ko mo wax ñi di naaw la yamale nek seen tiep ha nga den boisson ma amé jamono bu ñëw suñu amat ca bi nga xamné mo mak seen fonkal ni ñëpp ko dem faas daan and ak bay xarit dé lal parce mu fari mètre ñé tuddal té man mi bokul ci ñom rek lu doylo ci tuddu ndax la man ma du lamu ben ma sax ma jang ko fi ya fofu ñett yoon ah man dégg bu leen dé lamal fa xam kenn xamuko fa kelen xam da dana ko ali ndax do beral ha ndaw da ko no busra mo jang na busra jang na ci sen jaw leg la ngeen la ko rabay ha mali mali kam ah to ka deug na do won deug jeubal mim xame na jeri nako da nga dekk won marché bu bes mom la leg nak bu beugé ci lu alcorane man mako jangal ibn atayla ba mak deng nga ko est ce deng nga ko lu ko tere won dem ci gaal yi mo abou mu tere nak xam xam ni xawma keureum mu yaakaare duma meuna xam keureum dama yefi sofé nak mo xey suba teel di wor ba daaga ci keur gi ci mu sawtu beew ma at ci mu jour tek ma ci lal bi te mom talibé mi ñemu lal ba sa ñom fé ngay tok da nga su kurs su ko def ni mom wax la lim la nga yoon te bo wa abdou bilad mi at mu ne da koy inviter dakar
ci geedja way ci boori marché bu bes mo def fo waxtan man ma jappé abdou wilane ñibi na puisque affaire bi jallan lu yag nekay mom fokk mu tok fofu kaaje bu mëna am lu mu yob ay la tara fofu man ma tok ay 15 jours wër ma ay pour man ñibi na nek ñibegul mo la ñu andal day bari ba du ko man géré ñi dañuy nek ak mom ñu nek ak ale ndaw waji nak liko jaxal lutax ale ndaw tek ma ci kawlal bi man dof bi man nga tok ci kawlal bi ci mom wax na la basam bi kenn ko lagé ni andi kawé ma gëna xamné def ngi dara ma naan allo mo doon japp japp ne mu ci bi yagg yi ma di waxtan ba yagg waji commencé drapé mané ko xala yow da nga japp ni seen serigne bi lim leen jox asman lako jëlé mu ni décis mané ko man la ngi soga xam da ngeen sanku mu xulli ala ndaw légui dafa bëgg ala ndaw tantu ma té xamul né ala ndaw ban may serigne mu xol ala ndaw xol ko mu xol ko bu affaire bi sof ala ndaw nak ne ko so beugé am xam xam de ngay jëmlu ki dembal ala ndaw mo té man dong ma né ndax nga xamné waxu kon pour neexal mo doon sama kër la nga né daf may neexal ak ñafa né waay man dong ma lé ndax mané ko ci sëriñ bi abdullahi ibn al-hajj mako jox limi wax nit ñay ci rew ko ben asaba waxam mom waxam mom waxam mune len na gis ngeen ki rek la gis ci etti sant mako ko de muy fi alquran nako ci jametti jande fi allah parce que bi la la ah mu ñew nak ni la ko fi alquran dem ab tire bo xamne tafsir tabari bo xamne barham jogo ko mom dengo tafsir tabari wax bu am ci bari wu de bu barham jogo mom kon am la accès ci baram du taxul baram mu firiko Allah akko nak men ñaan man nek ban kedd bu dugul man akko nak nak len di dimbal yeena fi gëna bëgg talibi waye man yalla bind mo pour ma lek seen talibi serigne bobu Allah bu gene khatimi du muy ñew bu gene sikri ñewuma bu gene wacce kamil ñewuma am lan ci man dor non dama yalla bindé man dafa am yalla destination ci eugël fo wa aju aju nga fa jeex na li gëna garaw nak may dox bam wat ma la xew bobu ci koneri yerno ya waxal ba lepp maneko yalla bu bëggoon ma aju fofu du ma waxal chay chay ne fofu bu len sonu ci man ma gëna xamne ba ngeen bu len ci carte ba ñew khatib ñewuma kamil ñewuma mat na fekk ci akamat akamat ah ci mu la na xër sa bay de asen ci sene dafa bëgg waxtaan ak fami bi man asen ci xamne sa bay ñu ma maam la ko wax mana bo ñala may man de dewuma bolew ma ci ñina man yeen jang ko tuba bi la wax na def seen bëgg rek xel bi sama bu mëne bëgg def xel ba ne ko man relation ngeen am buru mo pour ñu xamne ci ay kepp mako taxaw jom lu tabbi sama baye di dundu bu gulon jaxoso ñu ñu ko li seen bëdi man da xam na ne sama papa salam ben photo seri mo fa al qutb al barq al jamil pour mom nak sama baye moy barrière bi dox digënté ak mom mu ñu xëc ci comme déna légui rek té ko may jankatu wam né ñu fëkkëlën té daf leen di jaaré ci waré dafa woyof néra mo ñi fekk ci néna buñu kenn rax nak man leen deuxième ci ay mo lu muy bañ buñu rax mané bo ngeen déme nak ngeen ko aji defal ka ci yu graw yu bañ mer nak ci fo bi la bok té ndé ak bay la bok ak ñoo mané su ko ci génné dé ah sa mag bi mo xex rek la bëgg mu né mo bo téwul jotaay bi do mané ko man mëna togo mo bénn jotaay lool man la nek man buñ togué wax bi mu koy ñëk wax yeufër nga té mer taxul mo wax la ko kañaan taxul mo wax la ko ya ngeen juroom ñetti gel ah be ko ñepp jangii re mat ah fofu jangii teji ba ni mu faatu dajé bi xamut da wala benn serigne dafa man fa safa jaw la la vie na ne rek bu ci ci talibi nga ne ma nga safara ya xam ni ni ba tak ba ne ma ngi ni man dem bu wax na len bu fekke da bay fet dig ci awas jël len micro bi bu ngi ñewé ma jox len ngeen wax ma tontu nit ñi xam ko ne ci fet no dama ko bëlé ni bu fekke man damay fenn wala han kuna man dakkur la ci han kuna ah ko la xam na xaj de to tu ah wa mo so nga rek morof la dal nga gatta 10 minutes ay yow ñu xam leen leen serigne mo leen ñeen wax ci xam xam na ñi may fonto ci xam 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 li yene la raw ma lolé mako mom bismillah ni do waji mune lo xajja ku min anfusikum wala man anfusukum mune e man do ñari jangini ken jangul man
serigne bi jël mo faade da koy korir mo ne wax na deug bo de min harfu jarna bo de man mo son la mo ne wutu wutu nga yere kay fi ba makka kenn ñamu ci jabar do amul wërëng da wilaya kay ay may waye même serigne ma don jangal bo tangé ñu lalé ay tay bu baax ci dik ta keer ne xaluma ci kenn la wax ca medina ca fa ca banja dara ca alwa ca fenen tendu ko ko leen rek leen ci xukan tek ci bay ñu dem radio ak télévision kenn mu ko def ko ko xalat xam ala rek da bu serigne bi firi alcorane bo nopi ñene nak yow ya ñu topal mané nak la ñu né yow ding ko tek bu gaaw te ya gëna leer li serigne talibi yo na ba ta tout talibi ñim degré pop non ci amna ci ñuma mak légui man ma ngi ko sant bu ñu firé bu serigne bi waxe jaar waxtu man ci 15 minutes lay teunk ci bi karat wallahi ke wax yo xamne xew xew yo xamne Nya, apa yang kita tuh? Hati kita nanti. Saya mesti jangan tinggal. Amin. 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 Am